nirwana dina jantu dine sukhina ali yasamba utena bai wasino la kona karbala nyawan san mang nyayu khundaw nyakhar nye paja kangir nakar bai wasino la kona Taïsa nesbinya kana sunu kharin badin duna Sheikhuna habibuna bayi wasayinu laquna Salin Sayyidina wa Mawlana Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Nabiyyun Ummiyyun Allahumma salli ala Sayyidina al-Imam Lail Mahdi al-Muntazar lay muhtar ñu leen di nuyu di leen ziar di leen massa wu coono te di leen massa di jéggelu di def ben témoignage bu ndaw rek tay émission recevoir ñu fi à Cambérène ñu wara waxtaan ci Baye Ousseyni wara waxtaan ci farlu ci diiné ji wara waxtaan ci programme yi nga xamantene mom lañu dëgmal à savoir 1er juillet bi ak suñu kanam Baye Ousseyni mom ndaysan naru ya safetu ibnu rowala ibnu mam seydi cherif hussein cherif ndaysan tay wax ci mom sax dañ ci sawar parce que tay buñu démé ba am fit bi ñu am di wax buñu démé ba mëna wax ñu ñuy déglu ginaaw yalla sey grâce à Baye Ousseyni Baye Ousseyni moy kok nga xamantene ndaysan mom la jéki rek maam ne ko bayam ne ko cherif togal xaar xalé yi ñi ngi ñew cherif mom moy kok nga xamantene bu weso sax limu juddu ci maam seydi nek seydou seyna li maam lail mahdi al muntazar moy koku jang théologie dem maroc wuti xam xam dem genn à travers voyage ami ou expérience ba nga xamantene tay bu ñuy wax leader bu ñuy wax tay un manager image Baye Ousseyni rek ñun lañ ko mëna tégal Baye Ousseyni mom moy kok nga xamantene tay mo dajale won xalé yi si âge ba nga xamantene âge bu metti parce que bo xolé xalé yi 18 ans jëm kaw bo xolé xalé yi 10 ans jëm kaw day âge ba nga xamantene day nek transition Baye Ousseyni xam li fa xew yépp ndaysan mu dajale xalé yi ci ndaysan goudi 31 décembre yi nga xamantene lu ne mënon na fa xew mu jël leen récupérer leen di leen tuddulo yalla di leen conscientiser di len wax lan moy aduna ci premier jour appel yi nga xamantene da ngay dem yor yor rek ñibisi Baye Ousseyni gattal na ñu dajje kër ga étudiant yi def fa waxtaan bu am solo Baye Ousseyni moy kok nga xamantene chaque mercredi mu daan dajale xalé yi kër ga dajale len jammalay dajale len kër ga chaque vendredi yof doon ko def aussi Baye Ousseyni moy kok nga xamantene il a très tôt compris que ne image mam Baye Lay alayhi salam bi de xalé yi ni dañ len ci wara gattandu jangal len ko wan len comportement yi Baye Ousseyni moy kok nga xamantene jangale mam Baye Lay alayhi salam bi jaralon nako lu ne mu nek ku bëgg nak ku bëgg bëgg bayam Seyna Issa ku bëgg mamam ku bëgg aussi di vulgariser lolou nga xamantene moy mission bi moy kok nga xamne doon wax ne ndaysan mission bi dina dem ba muraille de Chine dina dem ba planète Mars ma ci ndiokel ñu bari ñu bari ñu bari nga xamne kéro dama sétane rek di gis ben ci njabotam gi ndaysan mu taxaw muraille de Chine ndaysan andon ak ben délégation mu nan xolal rek Baye Ousseyni xolal Baye Ousseyni ci jangale yi ndaysan relation nationale mom dinañ ci ñew mais international bi ndaysan damay sétane demb Facebook bi rek gis bass muy wajal 1er juillet suba 1er juillet aljuma bi di ñew di moins mu koy wajal ci New York yor telem yor radio di vulgariser di def promotion wote mam Baye Lay alayhi salam te ku xam bas xam ko ci keparu Baye Ousseyni tay bo deme États-Unis nga gis amical des lions association des lions d'États-Unis grâce à qui grâce à Baye Ousseyni ñuy ziar bu baax sama frère bobu l'imam Lay Sar di ziar ñom Ardo di ziar Mbalo ñom ak wa États-Unis ñep ñi ngi len di ziar di len wax jere ngeen jëf tay gis nga Baye Ousseyni def na le tour ba muy Italie muy France muy Maroc
muy fenen ak fenen ci diaspora bi fenn fu ne instauré na fa tay daaira layen fenn fu ne dem na fa amna relation ak layen yi fa nekkon ba instauré fa daaira ba tay bo xolé appel day am ñu appel fep ci aduna 1er juillet bi rek firnde la ci tay 1er juillet fep ci aduna bi ñi ngi koy fêter France États-Unis suivant leur daaira fi Afrique ma dégg Turquie aussi da koy fêter ñeneen diko fêter xam nga lolu sak la ci diiné ji lolu ñu ci délo ndukal bu baax ki nga xamantene ndaysan il a très tôt compris que ni voyage yi pour dem séti immigré yi nek ci biti pour jox leen enseignement bi la dem nak dem ak foule bayu seynu bu daan voyage da daan voyage ak foule parce que foule gi moy gëm mam baylay alayhi salatu wassalam foule gi moy gëm sunna mam baylay alayhi salatu wassalam ba bu démé di muy ñëk wax ñi fa nek liggéey leen mënal leen seen bop jaay leen seen jini seen portable yi ngir diiné ci bu leen ci kenn mën ñuy lancer wat encore une fois un appel di leen wax né jàngalé bayu seenu yaangi fi ni ñi ko ci sante bu baaxa baax nañu sacrifier wu ngir diiné ji nañu def suñu lepp def ko ci diiné ji té yalla rek mom motax kok moy bayu seenu relation ak international bayu seenu da daan liggéey dina né waw parce que bo gisé voyage muy dem yépp nit musuma né bayu seenu day taxaw ñaan ma wala li wak li nit musul taxaw né bayu seenu dina ko ñaan dina ko li voyage pour liggéey la liggéey ba paré tassaré aussi li di jàngalé bi surtout liggéey tassaré li di jàngalé mom bayla alayhi salatu wassalam ku bëggoon liggéey la ñun je me rappelle buñ daan nekk kërëm man ce lundi mardi da ngay dem 11h ci yar boko tek lé ñaari fan bu la ñaanalé ba paré na né ah lu xew ba jàmm lolu la lay ñëk laaj lu xew mba jang lutax xeyo lutax jangiwo donc koku da doon son pour que talibé yi mënal sen bop pour que talibé yi amal sen bop dignité baña tok kéru suba kéru ngon kokoy bayu seynu ci xalé yi kokoy bayu seynu ci jangalé mam bayla alayhi salam kokoy bayu seynu ci bëgg liggéey bëgg sa bop bayu seynu dafa doon am image nga xamné da ko doon wax da daan wax né nit day bëgg bopam ci solo ci comportement ci jëfine bayu seynu dem na ñu dess fek comportement yoyu parce que lolu mom moy tax tay ñu xam kan moy bayu seynu tay dafa wara egg fa nga xamantene kenn ku yaro keur bayu seynu kenn ku layen sax nga xamne amna touti admiration ci bayu seynu bu doxé rek ñu né ah ki di alhamdullilah rabbil alamin kokoy bayu seynu comportement yi gëna fess moy première chose dimu daan wax moy julit deug nek julit deug ci julli ci wor ci natta azaka ci bëgg sa bop ci bëgg liggéey gis nga un layen dafa am ndeysaan la nga xamantene dafa ki ci mom moy age bu ndaw gis nga bu jëk sa mam mi ngi may nan layen yi bu jëk buñ daan wax dañ nan moy ñoñu nga xamné buñ daan dem jaax dañuy yobale seen njabot yi tay layen fierté ci mom moy mu bëgg jaax mu bëgg julli mu respecté ay wajuram respecté liggéeyam aussi comportement yi fi bayu seynu bayyi moy un respect kenn ku nit ku respecté yo ku respecté bopam ku diñ am dignité bo gisé bayu seynu mosoko dégg ci xulo mosoko dégg ci xex mosoko dégg ci clamé ci dara té pourtant mënon nako mais jombalé won nako bopam donc layen fofu la wara toll bi sanga bi day wax nan buñ len dabé dag sen kuru sax lolou mom moy dignité nga bayyi ka kuru ci boko bëggé forme wax sax nga bayyi ko mom lolou mom moy dignité sa image tay bo xolé liñ dan rañéwé layen fo liggéey fo mën ci dem ci aduna bi dañ lay respecté ndax lan ndax comportement bobu ñu lay inculquer comportement bobu nak mom moy nga xamné yow li mo la war li nga wara def té fo meunti dem rek da nga am lenn ambassadeur nga dafa am lenn lo wara véhiculer bobu moy image mam baylay alayhi salatu wassalam ñun ñep ay ambassadeur am lañ donc image bobu à travers bayu seynu moy ñu nek ñu diñ ñu bëgg liggéey ñi nga xamantene ñu bëggante suñu biir lañuy doon ñu bëgg diiné ji aussi lañuy doon université bobu dé moy ansarullah farmi ci diiné ji ñu ci sante bu baax baax ñi nga xamne ñun biñu ñëwé ñom ñoñu téru ñom ñoñu tété ñom ñoñu tek ci yoon bi ku ci melni Njine Diop Seyna Niang Libas Thiom suma limé damay jum mais grand xam leen ye ñep ñi ngi leen di gëreem di leen sante gis nga le mot docteur de la jeunesse
le mot docteur de la jeunesse avant ma dougu proprement ci fallu ci diiné ji day don dafa nekkon ko nga xamantene tay xalé yi problème buñu mësa am suivant rencontre yi daan am ak mom suivant sax yow nga juk rek dem ci mom wax ko dawi am solution sa yu le digalé rek bayu seynou ndaysan sa yu le digalé rek boko défé xamné li ni mom solution bi la ba paré dafa amone vision donc kok nga xamantene tay dalay digal nga def gis ci ndariñ bu le prédire dara té ndaysan yalla may nako su le prédire dara rek dang koy gis té dund nañ lu bari ci lool donc université bobu tay mo taxone ñu tuddé ansarullah université mam seyna ali mam seyna isa donc université bobu tay moy farlu ci diiné ji mom mo fi nek mom moy dox suivant ses branches suivant ses démembrement am fi wa polyvalence am fi wa accueil ñom am fi mariama sodan casbah ñom ñep ñom colonel isa de passage ma ngi len di nuyu donc lolu mom moy farlu ci diiné ji farlu ci diiné ji nak dafa am ben statut bu spécial tay boy xol ci layen farlu ci diiné ji rek mom mo fi am mo fi nek association ba nga xamantene tay mi ngi presque 4 programmes ci fédération daïra layen lepp grâce à Baye Ousseyne tay am nañ ndaysan am nañ 25 décembre am nañ ñaanu mam seydi am nañ ñaanu mam Baye Ousseyne am nañ premier jour appel bi ndaysan ainsi de suite jangale yoyu ak ndaysan xarañte gogou baye bi baye amone Baye Ousseyne amone ci dajale xalé yi ci dajale len ci ay comportement jangale mam Baye Lay Lay Salam ak yoyu mo andi farlu ci diiné ji ba tay ñu nekk ci ay programme diko wéyel ba ni ndaysan dugg ci mois bi rek sa xel sori lol am lu ñuy wajjal peut-être nañ ci ñew ci kanam lay muhtar ndaysan di sante yalla rek di sante yalla bu baax ndaysan dafa am rendez-vous ba nga xamantene ndaysan yalla daf ñuko jox té kenn mënu sé mucc muy dé ñu ci sante yalla bu baax metti na way ndaysan bo delo ci yalla rek lepp da fay oyof bo xolé yalla mune ya etwan nafsul mu'minna irjiri ila rabbiki radiyatan mardiya wa dukhli fi ibadi way wa dukhli jannati bu sa xel nekké ci jannati bobu rek da ngay sante yalla ci Baye Ousseyne rugu sel gogou nga xamantene mo ñu doon accompagner ñun ndaw ñi accompagner la yeen yi tay rugu sel gogou nga xamantene leppam yiw la leppam tabela lepp mam Baye Lay Lay Salatu Wassalam la nga tok ba mercredi rek ñu wala téléphone ne la a ndaysan sa waji de genn aduna nga ne lolu mënul ne mu dal ñep jannati li dalon mag ñe bi mam Baye Lay Lay Salatu Wassalam genné aduna dal len bi mam Seyna Issa genné aduna dal len mo ñu dal ci Baye Ousseyne parce que ñun Baye Ousseyne mo nekkon sun Seyna l'imam mo nekkon sun Seyna Issa ñun Baye Ousseyne lañu xamone nga jekki rek ñu ne la genn ad ndaysan mu nekk bis bu tiss bis bu joylu mais aussi ñu sante yalla ci biñ ko duggalé jammalay ñu duggal Baye Ousseyne jammalay rek asman ci joy ñu duggal Baye Ousseyne jammalay asman ci joy man ndaysan ma xamne Baye Ousseyne man ak mom ko leerel Baye Ousseyne dañ dan waxtan tok polyvalence ndax dafa am lu am solo Baye Ousseyne mësa wax dañ dan tok sa yu jugé voyage les mardi daf ñu invité ñu ñew mew ben jour ñu mew ba paré mu né nañ ciapanté fanu ci diiné ji polyvalence ñu ñep ñu japanté ni mu ñaanal ñu ba paré mu né ñu suñu japanté bi ñu nak yëndé ko leerel ba aljana wallahi lazim ko leerel ba aljana ndaysan mercredi timis ñu woma ne ma Baye Ousseyne genn aduna yalla defal ma ci jaklel bu reuy bi ñu wowe dañu jël auto man ak sama ñaari xarit suñu déggé nañ xam dañu dugg kër Baye Ousseyne rek ñu tejj buntu yi ndaysan ma am privilège man Moussa fekke julik Baye Ousseyne gungé Baye Ousseyne ba ci auto ñu and ak mom ba jammalay privilège bobu liñ nekk ci auto bi yeb sama xélé ngi nan ndaysan xolal jappanté bi Baye Ousseyne doon wax tay Baye Ousseyne jugé na fi ñu ñaan yalla na yalla yoxi léram di ñaan yalla aussi njabotam gi mu fi bayyi yalla na yalla tek ci loxom sam leen té sutural leen mu nekkon lu tiss nak ci akhnulay nekk lu tiss ci ñepp ndax Baye Ousseyne dafa nekkon ku universel du won layen kessé tay Baye Ousseyne kër goko lamb daj ko bo démé mouride ñukay ndamo khadir ñukay ndamo même chrétien yi dika ndamo ñeppay ndamo Baye Ousseyne
koku mom mo nekkon baye seynu ah mi ngok édition yi day man xam nga baye seynu bimu génné aduna ndaysan ku ci nekk da nga wacce kamil sa keur ku ci nekk da nga ñaan mais première édition wu 1er juillet dañ ci sante bu baax farlu ci diiné ji sante ci polyvalence waye sante ci bu baax commission ndeki seyna ma ndion ba jité ko idas nek ci ma nek fa secrétaire ak yenen mag ñi ndaysan ñi ngi len di sante bu baax ci 1er juillet ñom ñoo jikko def première édition 1er juillet mu am ci nak ndaysan ay jangale yu rafet yu ci am mu fekkon fi mam adama yalna yalla yox ci leram ndaysan fekkon fi ñu bari mag ñu bari ñu demone waxtaan sek ñom ci ndigal wa kër gi ci ndigal fallu ci diiné ji ñu def ko ñaari at kamberen delu defat ko ñaari at yof covid bi ñew ñu arrêté ko mën na né sax addu arrêté parce que pose le won non rek ñu am suñu frère bu am solo muy Michael bi nek kër Baye Seynou don ko def kër Baye Seynou di teju diko def ci covid bi def ko ñaari at ren nak mom ñu war ko lancer wat ren mu nek ndaysan lu am solo ñu waxtaan ci ak Mam Seydi waxtaan ci ak wa kër gi waxtaan ci ak Serigne Cheikh mi nga xamantene ndaysan yalna yalla dolel ko yalna yalla yokki ay fanam baye Serigne Cheikh bu baye Abdoullah mu jox ñu ci ay directive yu am solo mu neñu Kamil bi surtout Kamil bi de bëggon na def le tour ba mag ñi ñew ci féké ko na mag ñepp ñew féké ko képp kuy am di jamm képp kuy xarit képp ka nga xamné amone relation ak Baye Seynou képp ku daan bëggé Baye Seynou képp ku bëgg alcorane ñu lay wo ci Kamil bi le 1er juillet kër Baye Seynou fi à Cambérène Kamil bi commencé 9h30 ñu and sék Serigne Cheikh rek ñaanal suñu baye bobu yalla yok ay léram yalla yok léru ñim fa fekk ñepp barki mam baye lay wal mais mam sey waaw limay tejé dé sante yalla rek sante yalla bu baaxa baaxa baax sante yalla ci li mu ñu bolé ñu and ak Baye Seynou parce que tay bu Moussa mëné dem di wax ñukoy dégg ñeneen ñu melni Moussa di wax ñu leen di dégg c'est grâce à Baye Seynou Baye Seynou momu nga xamné dès le bas âge dañ dan tok ak mom di waxtaan ndaysan mu am dal am patience bëgg xalé yi nga juk taxaw bo amé kersa mu sellu ko sax mu ne la jugal wax tel responsabilité donc ay kaddom rek lay tejé di wax nañu bëggante té yalla tax nañu sopanté té yalla tax nañu bëgg diiné ji té yalla tax té nañu am esprit de dépassement limu daan wax nañu am esprit de dépassement ci dignité ci ngor ci fulle layen da fay am fulle لاين دا فاي ام فول اللهم صل على سيدنا محمد وسلم حسبي الله والله نيبا جا نيرو وانا دينا جنت دين سوخنا علي سامب اوتنا باي وسين لا قنا karbala ñawan sam mang ñay ko ndaw ña xar ñepa jaq ngir na xar bay wo seenu la quna tay zenes bi ñakana sunu xarin beden duna شيخنا حبيبنا باي وسين لاقنا